Cheikh aco tey nag ki ñu invité nag moom mooy Cheikh Secka nag wax naa leen ko nekk doomu Cheikh Secka sax wax naa leen ko naa leen doomu Secka rek doy na identité door na kaa identité Cheikh mën nañu xam ne tey ji kan mooy Cheikh ndax nag Secka la waaye Cheikh la. Cheikh tey jii Secka nekk sa papa est-ce que rek doy na tey jii pour nga def sa carrière bopp ndax nag Cheikh mën nañu wax ni bu ñu ràññee ñun Cheikh à travers TikTok moo tax ñu ràññee Cheikh mën nañu xam tey sa ban vidéo moo tax tey ñu ràññee la fii nii si diwaanu Sénégal. liñ may bàkkee naa ma yow moom lu xew rek nga way da ngaa am si jël bopp mais dañu bëggoon xam tey sa ban vidéo nga def rek mu nekk benn vidéo boo xam moo la lancé tey jii si biir TikTok ba ñëpp xam ne kii doomu Secka la. vidéo bi ma def vidéo yu ndaw non dama doon lii di def vidéo di dem sama benn kër xarit. ñoom ñu yor ay bongo. waaw ñu yor ay bongo man ma mel ni jóge lu toll ni fële. lu sori ñëw taxaw di taasu. di waaxu léegi sama waaxu yooyu jaaxal nit ñi loolu moo tax ma gars yi sama vidéo yooyu di daw. après ci lañ gisee sama benn vidéo ma sama papa ñu ne kon kii doomu Secka la Cheikh sa papa naka la gisee li nga xam ne nag moom mooy sa carrière sa carrière sa wàllum ci TikTok ni nga nekk si TikTok bi ak ni nga nekk fi diwaanu Sénégal ñu bëri di la bàyyi xel sa papa moom naka la ko gisee. waaw sama papa moom mooy sama premier fan moom daf maa fan quoi. waaw moom daf maa fan te li may def bëgg na ko ndax xam na ni lii bëgg naa ko. moo tax bëgg na ko quoi mais metti woon na nag mais daa mujjee d'accord quoi nangu quoi xam ni mooy loolu. d'accord ayco wax naa leen nag kii nag moom moo nekk Cheikh Secka nekk ki nga xam ne nag moom mooy doomu Secka nag kenn dootu ko présenté fii nii si diwaanu Sénégal ndax nag waxal naa leen ambiance yu bëri yi nga doon dégg wala xew yu bëri yi nga doon dégg bu njëkk Secka moo nekkoon ki nga xam ne nag moo ñu daa wayal li nga xam mooy maire yëpp Secka la ñu bëgg. ba ñun génération tey bi sax Secka la ñu bëgg. tey ji Cheikh sa papa parcours bi mu def ni mu riche parcours bi mu def tey ñëpp xam ko ci correct ak ci jub Cheikh est-ce que passé na teg tànkam foofu noonu parce que Cheikh nag waa comme peut dire da nga xaw a lëj nag Cheikh. da nga lëj trop. non man moom lu ne laay def man damaa sañ lu ne damaa sañ rek man parce que damaa fu laay def quoi loolu la mais ñu ngi si de mais moom affaire yi moom xam nga jamono bi. daa toll foo xam ni nit ñi liñ bëgg rek nga leen war a jox ci ambiance. waaw man loolu laay def quoi. di demee sama xalaatu bopp. ayco merci beaucoup mais Cheikh dañoo gis aussi nag tey jii dañoo gis lu génn rek yow nga way si benn phénomène bu am rek Cheikh gaaw dem studio way si. li jaaxal askan wi mooy Cheikh dafa yor néegam studio wala dafa yor këram studio lan moo tax Cheikh tey jii bu ne tey mbilim làcc rek Cheikh dugg néegam gaaw gi enregistré benn son tey génn. non mu yomb jëm facilité ak enregistré ni mu méttee. waaw non inspiration bi laa la ñu wax ni maam képp kuy inspiré wu rek man moom taf lu ndaw mën naa see xalaat. waaw loolu laa leen woon ni xalaat du bind. waaw am na ñoo xam ne dañuy bind way ay 1 mois di ko denc. man lu génn rek mën naa see fekk 24 heures mën naa see génn dara dem studio. waaye ko. mais nag Cheikh dañoo gis que ni à chaque fois da ngay def li nga xam ne moom la ñuy wax copier wala cover. waaw à quand nag Cheikh def loo xam ne tey jii moom moo ko mool boppam tey ñu ne single bii kat wala album bii kat. wala mixtape bii kat Cheikh moo ko moom boppam. waaw li nga wax moom am na solo trop ndax yi may génn yëpp damay copier. cover ko waaw mais nag maa ngi wàcc ci tabaski bi lu garaaw. ak permettre soo jaata. waaw loo xam ne moom maa ko moomal sama bopp loo xam ni. moom kenn du taxaw ni Cheikh Secka. lii maa ko ku ko moom cyber ki nuy laa defee ñëw jël si la. dina si am yoon. waaw kon mën nañu wax ne mën nañu xaar tey di Cheikh Secka ci tabaski mu indi ñu loo xam ne nii. Cheikh Secka moo ko moomal boppam. merci beaucoup mais Cheikh. waaw tey jii Cheikh ak TikTok. waaw ñu gis tey Cheikh xale jigéen yëpp naan Cheikh Secka tey mu indi fecckat bi. subaa mu indi lëmbalkat bi. subaa Cheikh Secka daal yow ay dégâts rek ngay créer ci TikTok bi. loolu dafa la neex wala jigéen ñoo la toppee noonu. non fecckat yi moom coowal fecckat maa ko fi indi. parce que ku mu indi. du am 2 jours ma xuloo yow nga war ma bàyyi la indiwaat. mais war gi daa am ñu ko récupérer si yow wala yow yaay xuloog ñoom ñu dem. non man damay defar ba mu baax. xëy gis ko feneen
xam nga loolu dafay daa metti. Rimus xaw ma kii kooku noonu. Kinus waaw Kinus dégg naa yow nga ne xamoo ko. waaw xamatuma kii kan. Kinus. mais man lan moo tax ngeen may laaj Kinus man xaw ma kooku. Kinus dañoo gisoon say vidéo yu bëri Kinus dañ ciy gis muy lëmbal gars yi yow nga proposé Kinus ba ñëpp ñu xam Kinus à travers Cheikh Secka ñu dem ba léegi gisatuñ ko lan moo waral loolu noonu. non mais man xamu ki ngay wax. xamoo Kinus. non non yàlla baax na. ajo Cheikh. Cheikh aussi gis nañ aussi TikTok bi nga nekk fi aussi Cheikh saa bu génnee sañse rek mu def benn polémique. Cheikh saa bu génnee style rek mu def benn polémique. Cheikh yëre yi ngay ñëw yi yaay joxe sa design bopp. wala gars yi ñoo xam ku lay ñawal styliste bopp bu lay ñawal laka lay demee Cheikh ba Cheikh saa bu génnee rek mu ne gars yi nag lu faral wax Cheikh yëre mirage lay sol wala Cheikh kan moo koy ñëw Cheikh lan moo tax phénomène boobu yaay bëgg coow buzz boobu wala. non man moom xam nga man du ma sol du ma ndaw ba pare di sol lu ndaw. waaw may sol lu rëy man moom sa lu tubay lu mu rëy damay xeeb. waaw loolu tax gars yi nag nan man li may sol dafa rëy lu tax Cheikh du sol lu ndaw. chaque jour te alors que man loolu ma neex di sol lu rëy. ma xam ne lii rëy na ma génn dem. lu leer. ajo dégg ngeen kon yéen ñi doon laam-laame ci li nga xam ne nag mooy style Cheikh maanaam style vestimentaire bi nga xam ne ni Cheikh saa bu ñëwee yéen ñëpp naan Cheikh moom li muy sol nee na nag moom du ndaw pare di sol li nga xam ne dafa ndaw kon moo préféré di sol li nga xam ne nag moom mooy dafa rëy mais Cheikh dañoo bëgg nag balaa ñu jàll si yeneen question yi dañoo bëgg nag nga wayal ñu dara parce que nag Cheikh mënoo nekk doomu Secka pare nekk waykat xale di la bëggee nag doo ñu may dara nag. waaw loolu moom dama siy sawar moom. barke nit bi. loo ñu may baax na. yow anday saa ne lii di ku ko xam sawar ko jooma def yërmande dogo faaleek ma wajoore kuma sama yaay joloor dogo misi mel doore ay man dal bàkk naa la sikki jirimi jimbeey saxe ngalam mbaay ajarata doon day sama sekki sama maam waaye ab asi sekki sama maam ale maane sekki sama maam ma nga ca Tiwaawan kon man bu ma wayee dama war a way su ma wayee dama war a way may doomu géwél piir ndeysaan nekk doomu géwél piir mu nekk nag yaakaar naa ni ku déggoon Cheikh démb ak Cheikh tey am na différence baax a baax Cheikh da ngaa travailler voix bi wala ngaa demaat benn école xam dañ lay jàngal foofu way parce que nag gis nañ Cheikh commencement bi nag ñu bëri d'accord mais jamono ji ñëpp ñoo d'accord lu waral loolu lu waral changement boobu noonu. non changement bi xam nga fii Caaroy naa la xamal leen mais ngi Caaroy bali Pikine buñ génnee am na ñu leen jàppale nga dem Grand Yoff booy Grand Yoff yaa ngi leen di gis dëgg boo mën a mais Caaroy ñoo dul jàppale kenn seen artiste moo dafa fa nekkee dof lul boo amee visibilité bi nga sérieux waaye muy dem noonu rek laa ko jàppoo kon daal mën nañu wax que ni yow da ngay à travers ci say buzz si ngay mën a profité pour jàll dem sa yoon d'accord Cheikh mën nañu xam tey jii à travers li nga